ñi djéppulu ñëpp bolé na leen ak man mooy ñi djéppulu ñëpp bolé na leen ak Serigne Diop néna bu ñu démé seen yitté yépp na ngeen ko motlé ci man néna man mi may bind seen tour té yonné ko ko jamay soufé di jamu té sang jamay jallé da koy mat Cheikh Bedio moy Cheikh Sall jamay jallé waaw si di sante wa hôpital Fane bu bax ndax li ñu def ni si nimbal hôpital bi aussi lañ ko mëna def waaw jëf bi nak bu lenn dul tay vendredi le mo tombé le 17 avril 2020 ñun cënta ko ni ñuy fatalikku le 17 avril 1946 bi Serigne Beccio tassé won ak Serigne Saliou fa tasset te chaque année bobu ba légui Serigne Beccio diko fété ak ñun fi waye ay dogal def serigne bi daw la mujjé fété ak ñun 17 avril té ren xamna ni ñi fété 17 avril fofu fay mu né ci serigne saliw li tax tiantakun yi di talibé ay serigne cheikh beccio li leen tax juk ñogi ñaan yalla nangu ko yalla nangu tiant gi nga xamné luñ leen santone la ñu muy lu rafet lo xamné dafa bok encore si diné don teranga gu reuy teranga gu rafet teranga buñu sop buñu neex di lo xamné dal wax deug yalla rafet lu nañ ko té ku gis li tamit da koy rafet ñukay def nak si diko recevoir si ndigalu suñuy kilifa di directeur hôpital bi chef Tako Diop docteur Cheikh Tako Diop tay mom wax deug yalla contane nañu lol ma sha Allah té tamit di ñaan yalla rek si touru hôpital bi si touru Cheikh Tako ak personnel bi malade yi nga xamné tamit ñoo ngi ci hôpital bi yalla feug sen bop parce que ñun liñ fi indi liñ fi dajalé dara ludul malade ñoo ngi fi dajalé ñuy ñaan yalla bu baakha baax yalla jappalé ñu ba covid 19 bi mu doon ci ay fan yu neew lo xamné rek dañ ko doon dañ koy fatali comme ni ngeen ko waxé tamit rafet na xeyna tay c'est une première mais tamit at bu jot bo leen koy def tamit li dafa rafet tamit ngeen di ñew ci mel na hôpital wala yu mel non inshallah def ju mel ni mom ku ko gis ni Cheikh Beccio ko def nga xam Cheikh Beccio xam yow no mourid xam nga ne doone gulet sa jëf ci dara ndaw ci sa leneen nga ñëwaat nak mu jël ko andi ko fi ci hôpital Fane jox ko suñu kilifa yi tambal ko ci directeur Cheikh Tako Diop mu bolé ko ngañ jox mi suñu ekonoma mu genn ko wona pavillon yépp ñu ñëw tay neena major yi bu kenn def den yeen ñëpp seen ak seen xéewal ni ni di ñëw way way xolul di jëf sa yit bayiwuñu tay ba Cheikh Beccio jogi fi ñu dor ko def 1997 1998 ba 2000 ba 2000 nangam ay nak ran ray def ko ay xar yanu ko bu ñewé fi wo to professeur ndaraw ndoy ak docteur kandi pneumologie ecco fi ñuko seul hôpital fam kon bayiwuñ buñ la tay ni la mu dor ko def ñu ñaanal khalifam bi Cheikh Saliou Tune yalla yalla guddal aw fanam gis nañ ko muy jëf jëf jo xamné fi non mu reddi non ñu xam dara ci yoon wi gis nañ ko muy jëf jëf jo xamné ni nga walu dege ni nga mokku rumax te dar cour takul cour dibut yalla yalla guddal aw fanam yen ni ko andi tam muy jëf di boole ko yar ba teggini ndax nit dana jox teranga sa du ko boole ko yar waye yar bi cheikh beccio yar talibem yi do gis cheikh beccio yar talibem buy dooru do gis peur sor ay sagar do gis kuy saga do gis kuy tokh do gis kuy naan cheikh beccio suñu bam rek ko ñew cheikh sadi def jippe jiri fa mu nek rusut ndax do ne bulet bo dom dem ñu ko fi indi tay suñu xol sedd na ci yeen togu nu tay agn ab reer lañu togg waye mënon nañu so bañu togg reer ku indi li fruit bi nga indi ko orange bu doy seuk pomme bu doy seuk banane bu doy seuk poisson bu doy seuk ndox mu doy seuk and ak yar ak yene indi nañ ko fi mu ñaré nak ak fu ko bëggé ndax tay kat ñepp soxla won dimbal way tay la raw tay jiiré yi la raw ndax réew mepp ko soxla kon ngeen def ko ne muy anniversaire Cheikh Beccio di 17 avril bu jotta mu ran ko wote keur samba lawbe diko wote diko jëf jëfino ku dib mu retep talibé dib dil sa xol sedd de ngo dan tewé ci mu ñew tay jëf ci ngeen def jëf ji tay ji sa dara mo lu ko ak ciow ñi ngi ñaan yeen ñew ak ñim fi baye de ngi botam yalla yalla musul den tu ngap way way yalla yalla musul den tu ndog way cheikh beccio sun jambar jall ñu ko yalla fayal cheikh beccio sun jambar jall ñu ko yalla fayal
barkep khadim rasoul yalla ngeen ko def dewen yalla ngeen ko def dewen djek serigne cheikh saliw yalla na fi yag ak njabot serigne saliw gep ñu de sante nan deugut nan bu baakha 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 baax non wa wañu nak ñoy bokk di santat nak di gëremat di ñaanal yalla suñu borom suñu njaati glif nek yalla yalla musul ko ndax kat ñi ngi ni teewu dara de lu ñew dem lu ñew dem lu ñew dem lu ñew dem na ci maladie fuñ tol woto na auto ba nga ni taxaw di moto bi mo yobbu agni ci service mo yobbu xiyol ci service bi li rek yombut kon nak jerejeuf yalla yalla fayelen fayenu yalla nango teew ay ati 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 ak tibak serigne touba barke cheikh saliou cheikh bañu yalla ko sun borom do li xiyol fa mu nek tibak cheikh saliou mbak jerejeuf ngeen bal mak